na sa sooba léegi moom gisagoo fi benn doomu aadama bu yor ñaari tànk yor ay loxoom di saaga jinne ak di yónnee jinne muy dem di ñëw. salaam gaay maa leen di jaar bu baax a baax tey sëñ daam lañ dalal tey sëñ daam dañ koy laaj nag lan moo tax mu yéeg jinne yi rek ne du leen wàcc jël jinne yi rek def leen seen xarit lu tax loolu sëñ daam. waaw loolu sama ngëm-ngëm la rek dama ko gëm rek moo tax ma def ko. mais di fen rek. xam nga nit ki du gëm lu mu defut waaye laa sëñ daam boog doxewul noonu sëñ daam moom lépp lu mu wax lu mu gëm la lépp lu mu def tamit lu mu gëm la. waaw sëñ daam nee nga yow loolu sa ngëm-ngëm la quoi mais li ngay def nii ñun gëmuñu ko sëñ daam tey moom dama la koy wax moom man moom gëwuma la quoi. lijjanti bu nag keneen di gëm sëñ daam moom li mu def gëm na ko. dégg nga wax bi. sëñ daam man moom dama jàpp ni yow da ngay comédie quoi dama yaakaar ne da ngay jéem a ndax nit ñi rek di ko jaarale ci affaire comédie quoi. kum neex nga jàpp comédie kum neex nga gëm la nga gëm. yàlla sax am na ñoo xam ne gëmuñu ko. sëñ daam est-ce que doo bàyyi jinne yi tuuti ndax gars yi gëm la quoi man moom loolu laa bëgg quoi ñu débat ci loolu noonu nga bàyyi jinne yi ndax ñu gëm la tuuti. loolu moo xam nga du débat. ñii lii leen jàpp ci yow loolu moom sama yoon nekku ci ñeneen ñi tamit xam-xam lan jàpp ci ma ñi ngi jëflante ma leen war xam-xam. waaw man moom dama jàpp ne yow da ngay naxaate rek di mbubboo jinne yi xam naa mosoo gis jinne sax instant bii nii mosoo gis jinne. na sa sooba léegi moom gisagoo fi benn doomu aadama bu yor ñaari tànk yor ay loxoom di saaga jinne ak di yónnee jinne muy dem di ñëw. sëñ daam li nga wax nii moom mosuma kaa gis te loolu yaakaar naa duma ko mos a gis tamit di yónnee ay jinne di saaga jinne ak lan nga defaat. ak di lakk caméra jàmbur loolu moo xam nga ne ba na sa sooba léegi gisagoo kenn ku fi génnagul ci média bi di ko def. waaw kon lan moo tax booy wax di reetaan rek mel ni kuy def comédie quoi mais sëñ daam loolu lan la sëñ daam. dafa am yu ni jëfandikoo yoo xam ne faaw dane reetaan dégg nga wax bi. dafa am yoo xam ne dañ koy jëfandikoo moo tax faaw ñun dañuy reetaan. ah ok daa am yooyu jëfandikoo moo tax booy waxtaan nii di reetaan rek man tamit su ma lay seetaan moom damay ree bay bëgg a dee. kum neex nga ree kum neex nga jooy nag xam nga adduna ree moo fi ne wala jooy. bànneex ak naqar moo fi ne ci àdduna. dégg nga wax sëriñ daam moom xëy na la mu yëg bay reetaan moom moo ko yëg. ah doy na waaree sëñ daam yow moom da nga xaw a yéeme quoi kenn mënul wax ko mu jénga ndax sëriñ nga xaw ma nag nan la ñu war a def instant bi. kum neex nga fekk si ko ci reetaan kum neex tamit nga bañ a ree dégg nga wax bi kum neex nga gëm ne sëriñ daam tamit nekkul nit ku baax sax kum neex gëmal loolu. non ñun duñ la jàppee nit ku bon yow nit ku baax nga moo tax ngay reetaan rek yow sëñ daam yow jàppal neen nit ñi dañoo bon yow jàppal loolu. man moom gëm naa ne man doomu aadama yëpp ay nit yu baax la man gëm naa loolu man dégg nga wax gëm naa loolu bu wér a wér a wér. waaw benn affaire nag laa la bëgg laaj quoi ndax yow da nga am baatin ndax ay jinne nga yor ndax yow lan ngay fajee nit ñi quoi lu tax nga mel nii. sëriñ daam moom ko jëflante moom da nga xam ba xam borom baatin la wala daa xam lépp bay ree wala déet wala benn waaye la buy wëndeelu rek dégg nga wax bi. sëñ daam nag dafa am ñu bëri ñoo xam ne gëmuñu la toppatawuñu la yow ñooñu noonu tey lan nga leen di wax tey jii nii. kon man sénégalais yi moom seen gëm-gëm man du ma ko mën a lijjanti daal loolu moom wax dëgg man mënu ma koo lijjanti loo xam ne yenente yàlla Musaa mënu koo lijjanti. waaye ndaw Samba. Seydina Muhammad alayhi salaatu salaam mënu koo lijjanti Sëriñ Tuubaa mënu koo lijjanti daam wax dëgg mënu koo lijjanti. yow sëñ daam ñi ngay tigalee sa bopp nag sa niveau eggagul foofu de ci ñoom sëñ Tuubaa mais sëñ daam nan ngay def ak jinne est-ce que da ngay faral di dóor jinne. damay dóoree jinne bu ma tooñ dama lay duma jinne bu ma tooñ dama lay duma. bañuñ ci nanga def ñu ngee tane. jinne boo xamante ni jàpp na tamit nit koo xam ne jinne jàpp na ko mu wóor ko ne ay jinne ka jàpp bu ñëwee sëriñ daam day duma jinne yi ñu bàyyi ko. man li ma jaaxal mooy mosuma gis vidéo boo xam ne yow da ngay duma jinne yi quoi soo bëggee ñu gëm la kay da ngay wane preuve ñun ñëpp ñu gis. te du ko filmé te sëriñ daam du ko filmé parce que yàllaa ko may yàllaa la may léegi looy bu ko réew. cey sëñ daam sëriñ bu mag bi mais sëñ daam ñi lay critiquer nag ak ñi lay sànni xeer ak ñi lay wax ju ñaaw yow lan nga leen di tontu tey. seen yëg-yëg ak seen néew daa xaw a tuuti daal duñ mën a xàmmee sax kii nitu kese la wala kii nit ku rax la ñun ku yàlla tawfeexal nga ne ñu jàkk da nga xam ne kii am na lu mu àndal. wax dëgg fa yàlla sëñ daam maa ngi ni jàkkaarloog yow moom mais man dama jàpp ne yow àndoo ak dara moom man loolu laa gëm quoi loolu laa nangu. léegi nag bu la neexee nga nangu bu la neexee ba tey nga bañ a nangu xam nga man du ma neexal kenn di wër naan dama leen di ñaanal ci force sax moom man neexalu ma kenn. teewaay de. ferme-moi. ndax man xam naa li ma def ba yori jinne xam naa li may def bay fajaajo xam naa yoon ba ma jaar tamit dégg nga wax bi. sëñ daam tey damaa bëgg a xam nag ñaata jabaru jinne nga am ak ñaata taalibe jinne nga am dégg naa da ngaa bëri jinne leeralal ma loolu. am ñoo xam ne samay taalibe la am ñoo xam ne samay soxna la. waa 73 jabari jinne xam nga moom laa yor 73 jabari jinne moom laa yor. dañuy tembe 73 jabari jinne moom laa yor. 73 jabaru jinne astafurlah sëñ daam wàññi ko yow tamit xanaa war ngaa bëri ay doom de ñaata doom nga si am sax instant bi. bu ma amee ak ñoom am na ñu ma ci amal doom mais doom bi du yàgg daal day teel a faatu. day teel a faatu waaw
léegi nag li may wax ni dimension bu xaw a kawe la. non sëñ daam loolu tamit est-ce que mën naa nekk tamit yow doom bu am ak soxna yi day gaañu sëñ daam lii est-ce que tamit mën naa nekk. day xaw a dañ naan lii mënta ne daal nit mënta am lii. nit mënta egg fii mais doomu aadama nañ xam ne yàlla da koo teral te yàlla daf koo yëkkati. yow sëñ daam loolu kay waxaale wuñ ko lépp loo xam ne yàlla sàkk na ko doomi aadama la ci gën a fonk mën na dem ba yéeg ci yeneen niveau. bu góorgóorloo rek day yëkkati ko mën na dem ba day sut maqaama sax malaayika. ñi may déglu borom xam-xam yi dina xam li may wax waaye mën naa suufee tamit ba gën a suufee lu mu doon ci àdduna même xaj buy dox sax doomu aadama mën naa suufee ba gën koo suufee. waaw mais sëñ daam li ngay wax est-ce que yaa ngi ciy xool sa diggante ak yàlla yaakaar naa boo ci doon xool sa diggante ak yàlla doo mel ni nga mel nii quoi sëñ daam yow tamit dañ waxante dëgg rek. kon doomu aadama bu xamee li ko yàlla dafa day góor-góoru setal ruuxam mën a egg fenn fi mën a yor yenn yi dégg nga wax bi sëriñ daam nag bi mu ndaw la teel a def noonu. ok yow sëñ daam dégg naa bi nga nekkee xale bu ndaw nga commencé wér turu yàlla ba turu yàlla bi wuyu si la wala demeewul noonu. turu yàlla woowu moo bënn moo waral ay jinne dañu feeñu di jébbalu dañoo yor turu yàlla bi ma yor nag man du ma ko wax ca kaw. waaw sëñ daam ñun tamit bëgg nañ ci jinne yi de doo ñu wax turu yàlla yi ndax ñun tamit ñu am ay jinne dégg naa tamit benn wàll mos na laa feeñu. wàll bi ma feeñu tamit direct nii bët ak bët ma tëdd guddi mu ñëwaat jox ma turu yàlla bi ma koy xëcc ba gis li may dikka ba tey wàll boobu du ma wax turam. sëñ daam nag yow da ngaa soxor quoi da ngaa soxor mënoo ñoo jox turu yàlla mënoo ñoo jox turu wàll bi da ngaa soxor quoi yow sax jinne nan la mel. waa jinne nag kam melo mën naa laa wax ne daanaka doomu aadama presque doomu aadama la rek mais fi mu xaw a wutante ak doomu aadama tu daa xaw a njool. waa sëñ daam kon da nga bëgg a wax ne jinne ak doomi aadama daal benn lañ quoi même nit ñi tamit am na ñoo xam ne dañoo xaw a sew. ba pare tamit daa xaw a sew jinne yu ci bëri dañu xaw a sew beneen bi ci toppaat tamit jinne dafa nekk yàlla daf ko mooñaale mu xaw a gaaw dafa gaaw. ah jinne dafa gaaw quoi kon moo gën a gaaw nit exemple boo ko yónni woon fii ak Touba kon ñaata minute la war a am ci yoon bi kon. maam tey jii sëriñ daan mi ngi Ndakaaru mën na koo yónni Touba ci 10 minutes. ah waaw ci 10 minutes moom day gëmm rek. ah sëñ daam kon jinne tamit jinne gaaw na de gëmm rek xëppee Touba non dégg naa tamit jinne day dugg nit loolu dëgg la wala du dëgg. mën na dugg nit sax nit bu rafet nii jinne mën na koo dugg bu ko duggee da koy def ay yàq-yàq borom baatin dëgg lay taseel mu caw ko mu génn. sëñ daam sa xeetu xam-xam bii nii moo tax man ma lay topp quoi moo tax ma lay wër foo nekk ma fekk la fa jinne daal kon lu garaaw la quoi. yooyu nag xeeti xam-xam la mais li may wax nii moom ñi nga xam ne jinne dugg na leen ak yooyu ba teelee na am ay doom ñenn ñi mu teelee na am borom kër ñenn ñi buñ sëyee gaaw na ñooñu danañ xam li may wax. kon jinne daal garaaw na mais li nga wax ni yëpp am na ñoo xam ne li nga wax dara lañ ci gëmul man moom xaw naa la gëm lii tuuti rek. dégg nga wax bi mais ki nga xam ne nee na coot ci moom jinne jàpp ko xëy na doo xam li may wax jinne moom dafa nekk loo xam ne dafa xaw a gaaw. Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Dias. dafa xaw a gaaw boo leen defloo mission dañ koy def. d'accord yow mii seen sëriñ boo leen defloo mission rek dañ koy def melaw jinne nag daa xaw a yaatu. mais sëñ daam yow est-ce que nekkoo di nax nit ñi rek di jéem a njuuj njaaj bëgg a xaalis affaire yooyu noonu wala du loolu noonu sëñ daam waxal ci loolu. man li ma bëgg mooy. Sénégalais di xàmmee saa su ne ñii njuuj njaaj ak ñi doon njuuj njaaj. man de akamaa xaamee ñi njuuj njaaj sax akamaa leen a xaamee xanaa dama leen bàyyi ci biir rek mais sa diggante ak mag di luy problème bi. moom mag di moom daanaka man bëgguma sax di tudd fii ay turam ak yooyu man li may jëflante moom xam naa ko. loolu dafa ñaaw nañ waxante dëgg dara mënu ko justifier. mais c'est bizarre. parce que moo ma tooñ man tooñu ma kenn moom moo ma tooñ te yoon ba may jaar ba régler tooñ gi man xam naa ko. sëñ daam est-ce que doo baal mag di nag ngir yàlla baal ko moo gën quoi man moom yàgg naa laa wax ne baal ko yow ci ban yoon nga nar a jaar ak mag di sax yow. dama ne dinaa jaar ci yoon wi nga xamante ni ku tooñ yoon woowu lay jaar ba pare. xam nga saa yéen am na baatin am na. sëñ daam waxagoo ban yoon de da nga ko war a plainte wala jinne nga koy yónnee sëñ daam gars yàpp nañ la de mu demee noonu sëñ daam. kuy def nag taar bu ne nga yër ko da nga mas a yër taar boo xamante ni da nga ne lii taatuloo ma dégg nga wolof yooyu wala déggoo ko. non sa wolof yooyu kay sëñ daam dégguma ko moom est-ce que doo ma koo leeralal ma dégg bu baax a baax xaw ma li nga wax de lan la. koy attaqué ku ne da nga mas a attaqué mbir da nga ca sonne lool dégg nga wax wala dégg wax bi. da nga ca sonne lool. waaw sëñ daam benn question la am bu ma la laaj est-ce que nit mas na laa tooñ nga yónnee ko jinne bi door ko ba muy bëgg a dee wala loolu musul nekk. waa du bëri nag ndax man damaa xaw a yërëm sénégalais yi. damaa xaw a am yërmande ci ñoom ndax. ah loolu moo ma jaaxal nag. bu ma seetloo rek nit may salañsee bëgg ma taf ma seen xol loolu mooy waral léeg-léeg damay am ñeewante bu baax a baax a baax. insaan lii moo tax ma bëgg la sëñ daam daal gars yi ñoo la yàpp mais yow moom borom baax nga quoi mais dama lay ñaan nag ngay baale quoi di jélale di jéegale
te damaa ànd ak tamit wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin maanaam dama am yërmande ci doomu aadama yi ndax yonent bi ko yàlla yónnee daf ko wax da ngay am yërmande ci doomu aadama yi. est-ce que sëñ daam lii rek laa bëgg ci yow te lii rek laay xaar ci yow xam nga tooñkat yi tamit bëri nañ trop mais sëñ daam del baale rek. léegi yërmande boobu loolu moo waral ma ne moom laay faral di doxee di am yërmande ci askan wi. waaw loolu moo ma jaaxal nag. waaye nag léeg-léeg nag nit ëppal lool. Eva ma ne léeg-léeg nag nit ëppal lool. ba nga xamante ni daanaka dañ koy bëgg a lijjantee moom ci baate. kon gars yi ñun soppee sëñ daam yi ak fan sëñ daam yi nañ xoolaat suñu bopp bu baax a baax xam na ñuy waxee ak sëñ daam xam na ñuy jëflante ak sëñ daam ndax sëñ daam yi borom baala kat. ok waaw kon moo tax sénégalais yi bu leen nit soppee te bëgg leen. yéen it sénégalais yi ngeen wële ko di doyloo sëñ daam sopp sëñ daam surtout waa diaspora yi dañ may bëgg sopp ma ndax nee nañ yow amoo ay jaaxaar. man moom dégg naa loolu dégg naa ne ñi nekk ci diaspora bi ñoo la gën a bëgg ndax dafa bëri ay sëriñu trian yoo xam ne dañ leen di trian. mën nañoo dugal ci sëriñ xaalis boobu la ni sëriñ ba da leen di booleke duñ ko déggal mais man doxee ma noonu man sëñ daam. loolu moo ma jaaxal nag. te loolu daf maa xaw a naqari lool ndax nit ki kuñ ko ñëw ba am alalam xamoo nu def maam léegi mu jébbal la ko alors que nga booleke ko xam nga loolu rafetul. waaw loolu koy rafetul jaaduwul mais gars yi ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax xam naa ba ci beneen vidéo ak sëñ daam abonné leen aimé vidéo bi jaajëf sama gars yi ba ci beneen vidéo